asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk géegi neew maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di tatagal ñëpp di leen ñaanal dimanche jàmm ak salaam di ñaanal encore une fois El Hadji Moussa Kanouté di ko ñaanal jàmm ak salaam di teg sama nuyoo ci loxo porte parole mu wesaare ko lii nag benn secret la boo xam ne bii dañu ko jële woon ci saalu sëñ Mansour fii borom daara ji Tiwaawoon dañuy toog muy waxtaan am benn góor gu dugg fi bu góor gi dugg fee ba nuyoo ba pare sëñ bi am kum ko laaj ne ko waa yow ana sama waaja paa bi ne ko sa waaja de nattu da koo dal mu ne ko nattu jàmm mu ne ko dafa paralysé mu ne waaw lu muy ñàkk fayda bay paralysé ñu nekkoon ci salle bi ñëpp jaaxle mu continué waxtaanam ba mu yàgg mu ne képp ku am kayit wutal bindukaay ko am bindukaay wutal kayit ku ko amul ñaar ñi nag wutal ñaar ñëpp ma jox leen benn sir mu continué waxtaanam mu yàgg mu ne xanaa xamul leen ne soo demee ci was samaa'i zaatil buruuji suuratul buruuji ci aaya bi mu naan inna batsha rabbika la shadiidun doo bind aaya bi inna batsha bi benn moo boobu inna batsha moom ngay bind ci kayit bu ndaw wan ko comme ni ngay naanee comprimé mu ne ko def sa giiru dund doo ci paralysé li tax mu ñëw sama xel ma dugal ko nag comme jamono ji barki démb rek maa ngi dégg benn journal bu naan AVC bi léegi daanaka ci xale yi lay dem yàlla nag mooy nangu ay kilifa gi ko joxe woon ku ñu nawoon la woon ci jamonoom boo fi mu nekk ñu ngi jëfandikoo ay santaaneem kon nag mu ngi noonu man aussi ma di ko denc amul solo waaw comme dafa doon lu xew ci jamono ji koo laaj ñu ne nangama ko dal koo laaj ñu ne nangama ko dal yàlla nag mooy dogal yàlla nag bis tey ji nag la yàlla dogal mu ñëw sama xel ma naa ko dugal ci mbooloo bi ndax waa gee ngi ñëw ñëpp benn la ñëpp ay mbokk lañu ñàkk xamante moo am waaye ñëpp ay mbokk lañu waaw ñëpp ay mbokk lañu jërëjëf waay kon nag mu ngi noonu sirr baa ngi noonu yal na ci yàlla def barke waaw ku ko mën a wesaare yi tamit nga wesaare ko rek parce que ba mu koy joxee saal bi daa feesoon del ku ci nekk wut nga fexe nga ba bind ko am na ci sax benn paa ex gendarme la woon dafa ñëw ci man wuti jënd ji ay feuille blanche ne ma bindal ma ci lu bari waaw kon nag yal na ci yàlla def barke daal ci képp ku ko jëfandikoo dañ ne nag bis mi sax day jëriñee waaye nag ki muy jëriñ mooy ki ko gëm te dañ ne alxuraan kenn du ko essayé donc soo koy jëfandikoo da ngay am certitude ci que ne lii yàlla da koy nangu kon nag yal na yàlla nangu lépp maa ngi ziar ñëpp di gërëm ñëpp encore une fois di gërëm Moussa Kanouté El Hadji di ko ñaanal jàmm fu mu mën di nekk yal na yàlla wàcc ci moom ak njabootam ak mbooloo mi nga xam ne moo tax ñuy daje ci ay kàddu jërëjëf ñu yendu jàmm.